mu samp ay laajal. ana waa Y'en a marre ana ñu. ñu ngi fi. ana waa F24. ñu ngi fi. ana jàmm gën 3e mandat. ñu ngi fi. ana suñu waa xawma samay 400.000. ñoo ngi fi. ana ñi nga xam ne ñooy def place de l'Obélisque lu xew ñu wàcc sa terrain bu woote place de l'Obélisque di doxu ñaxtu. ñooñu la war a wax ni leen ana ñu génn leen jàpp ay date yi doxu ñaxtu sa place de l'Obélisque dugal recours bu ñu leen teree ñu bàyyi. mais ay recours ay kii dafa war a di am. ay la dañuy war di jàpp par àjjuma ñu jàpp doxu ñaxtu daal di bind préfet bu leen préfet. nangu mais ñu ngi koy def te mayuñu leen Assane. defuñu ko mbirum Sonko mi. mais ñaata lañ fi andi. man mbirum Sonko mi gisuma kenn ku ci def doxu ñaxtu ñëpp a ngi ni teg. ok ñëpp. maanaam xale yi doo nga doon wàcc. ma ne xale yi sax waxuma xale yi mais ñoom ñii organiser ay doxu ñaxtu dem place de l'Obélisque daal ni Ousmane Sonko mi ngeen téye bàyyi leen ko mu demaat këram wala Ousmane Sonko libéré leen Ousmane Sonko. wala ngeen àtte ko moo xam fu mu féetee. waaw wala ñëpp a ngi ma ànd mel ne lu si kontaan ni ci yàlla di tekkaaral léeg-léeg nga gis ko bind si paasam texte bu ndaw bàyyi noonu ñaan diw wax na ci. li ñu war a def mooy dugal demande si préfet ni ko dañoo bëgg a def doxu ñaxtu wala dañoo bëgg a def benn sit-in pour Ousmane Sonko dañ ko war a def. bu fekkee mënuñu ko man ma jéem a taxawal loo xamante ni ñun danañ mën a dem dugal bu ñu mayee ñu daal di taxaw xamal ñu Ousmane Sonko mi ñu téye. ñu ngi ñaan ñu bàyyi ko waaw. waaw. yow looy dugal sitting wala dox ñaxtu. place de l'Obélisque ma am autorisation pour taxaw fa woo ñi nga xamante ni bëgg nañoo doxu ñaxtu ni ndax jàmm gën 3e mandat lii war na see mën a taxaw. jàmm gën 3e mandat mun leen bàyyi naa 3e mandat kuréel ga tas na. waaw kon mais déggoo ni mu tudd 3e mandat. jàmm ko gën mais lii kay lii nag lii xew duñ ci wax lii tey heure bi war naa fekk kuréel yu bëri taxaw ci mbir mi kuréel yu bëri nag. ndax fi nii samay 400.000 kuréel taxaw na. ndox mi manqué na kuréel du taxaw. ceeb manqué na kuréel du taxaw ñi ngi jàpp nit tëj kuréel du taxaw. moom daal ay détails yu ñàkk fayda la ñuy taxawal ay kuréel naan dañuy doxal ay doxu ñaxtu mais lii buñ si doxu ñaxtu képp ku fi taxawalaat ab doxu ñaxtu place de l'Obélisque man ak moom la mais du moog gouvernement bi du moog préfet. looy def ak ñoom. xam nañ ko dinaa ko xam te dinaa ko leeral. joxe tey da ngaa ñëw yaramu tàng jiir de. waaw lii moo dul yoon. maanaam daal ku doxul ci lii loo fi taxawal. yow nga dugg ci loo fi taxaw duñ taxaw te loo fi woote duñ ko lijjanti. nañ taxaw ci lii suñu waa ji fee mu nekk mu jóge fa dem këram buñ ko soxlaa woolu ko. d'accord jërëjëf Cheikh Diop ma nga ci tali bu bees nee na soo ay bu nuyul waar tali bu bees maa ngi nuyu ñëpp teg ko sa loxo Paala ma nga fa nee na merci Assane alaaji